ngi sant sunu borom di julli ci Seydina Muhammad di dénk sama bopp te di leen dénk ragal yàlla waaye di leen dénk itam te di jiital sama bopp moytandiku ak tooñ. Yonent bi saa saam nee na ittaqu sulma fa inna sulma sulumaatu yawmal qiyaama nee na ngeen ragal te wattandiku bu baax tooñ ndax tooñ ay lëndëm la yawmal qiyaama rawaahu Muslim. tooñ nag ñetti xaaj la tooñ gi jaam bi di def boroomam ak gi muy def boppam ak gi muy def moroomam. tooñ gi jaam bi di def boroomam mën naa taxawe ñetti xaaj jaam bi weddi nekkuk sunu boroom wala mu di ko bokkaale wala mu nekkum naafeq di wane ngëm dina bu kéefër yooyu ay tooñ la yoo xam ne diggante jaam bi la ak boroomam. tooñ yi jaam bi di tooñ boppam nag bokk na ca génn topp di def li borom bi xaraamal ci yow fa minhum saalimun li nafsihi. tooñ gi nga xam ne jaam bi mu ngi koy def moroomi jaamam mu ngi jëm ci ñetti mbir ci alalam ci deram teratam yooyu danga ko war a ñoŋalal sa moroomam jaam bu ne. bokk julli yi nga xam ne ñaan yi sunu borom dul delloo nag daf caa bokk ñaan ku ñu tooñ. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na taqu daxwatal maslum walaw kaana kaafira ragal leen te wattandiku bu baax ñaanu ku ñu tooñ doonte ab yéefar la. borom bi da araamal naa tooñ ci sama bopp kon araamal naa ko ci seen diggante. Yonent saa saam ba muy yónni Mu'aaz ibnu Jabal Yaman bokk na ci yam ko doon dénk di ko wattandiku loo ñaanu ku ñu tooñ. sunu borom ne wala taxsibanna allaha xaafilan amma yaxmalu saalimuuna innama yuaqiruhum li yawmin tasxasu fii l absaar. bu leen jort mukk ne dama sàggan ci jëf yi ngeen di jëf te mu di ay tooñ lépp laa gis lépp laa dégg waaye dama leen di yéexe ba bis boo xam ne nii mooy bis penc. nee na karoot lañ ñëpp nga tooñkat yi def xaj ji di xoole du ñu xef ngir tiit. tooñkat yi borom bi dig leen mbugal mu metti noonu inna saalimiina lahum azaabun aliim. bokk julli yi yoon saa sunu borom nee na ci alxuraan karim walaw taree isi saalimoona fii xabaraatil mawti tey boo giseen karoot tooñkat yi bañ nekkee sukuraatu dee wal malaaikatu baasitu aydihim laa axriju anfusakum yawma tujzawna azaabal huuni bimaa kuntum taquluuna ala llaahi xayral haqq wa kuntum an aayaatihi tastakbiruun. nee na malaaka yi di ñëw di tàllal seen loxo yi di féq seen bakkan yi seen roog yi muy génn ci métti bu métti lool ñu di leen wax leen tey ñu fay leen mbugal mu mett mu leen di doyadal ci li ngeen nekkoon di ko wax ci yàlla te du dëgg. ngeen nekkoon itam di rëylu ci alxuraan aaya suñu borom muy alxuraan karim ba ñu faatoo mu ne laqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa xalaqnaakum awwala marra wa taraktum maa xawwalnaakum waraa'a zuhuurikum wa maa naraa ma'akum shufa'aa'akum allaziina za'amtum annahum fiikum shurakaa'u. nee na ba ñu ñëwee mu ne leen nag dellu siwaat ngeen nag nekk kenn par kenn ni ngeen demee woon ci àdduna kuy judd bu ñuy judd benn lañu doon bu ñuy faatu benn. mu ne leen wa taraktum maa xawwalnaakum waraa'a zuhuurikum bàyyi ngeen lépp lu ngeen amal ci àdduna muy alal ja muy soxna ya kër ya oto ya lépp bàyyi ngeen ko seen gannaaw te it wa maa naraa ma'akum shufa'aa'akum allaziina za'amtum gisuma leen ngi ànd ak ñi ngeen waxoon ne ñoo leen di tindu tey ñoo leen di ràmm ñi nga xam ne da ngeen waxoon ne maa ngi ñoom ñoo bokk sama nguur gii. nee na bu ñu ko dee mim mu ne laqad taqatta'a baynakum wa dalla ankum maa kuntum tas'amuun. même bi li ko waral mooy buum yi leen jokkale woon dafa dagg tey kon bokk yi tooñ mat naa wattadi ko te lu ñu woyofal la nag soo tooñee sa moroom jaam nag li gën mooy nga lijjanti ko fii ci àdduna benn nga fay ko wala nga baalu ko ndax fële amul baale faw nga fay soo amul yiw boo fayee ñu sëf la ay bàkkaaram waaye fay mënula ñàkk. te tooñ nit dina ko def nawleem te du ko yëg rawatina ci wax. làmmiñ mooy cër bi gën a mën a tooñ làmmiñ mooy jëw mooy rambaaj mooy tàggaleek bokk mooy xaste mooy ŋàññe itam bay ŋàññe jàmbur bu jigéen bu nekk ci biir néegub sëyam nga di ko jiiñ lu amul seede loo xam ne mën na ci ànd benn seede ci bàkkaar yi gën a mag la bokk. tooñ yi gën a rëy itam ci la bokk. sunu borom nee na wallaziina yarmuuna al-muhsanaati summa lam yaatu bi arba'ati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. nee na ñi nga xam ne dañuy jàmbur bu jigéen bu sangewu nekk ci biir néegub sëyam
te mënoon di ñeenti seede nee na ñooñu nañ leen door juróom-ñetti fukki yar te it wala taqbalu lahum shahaadatan abadan ñooñu motuñu seede bu kenn nangootuñu seede ci dara wa ulaa'ika humul faasiquun ñooñu ay faasiq lañ dañoo gën a topp bunt bi ñu mën a génne moom illal lazina taabu min ba'di zaalika wa aslahu nee na tuub bu sell ba noppi def islaax boobu rek moo jafe garam place boo demoon ne waa ji dafay njaaloo wala ndaw si dafay njaaloo dafay demal dama doon fen loolu waaye du dëgg te sa yoon mënoon na jaa bañ a nekk ñàkk a maandu loolu lay jëriñ loolu lay jural itam borom bokk jullit ñi réew mi ñu nekk am nañu farlu lool ci jullit ñi góorgóorlu nañu ba mucc ci jëf bàkkaar yu bare bare waaye seen laab ñi rek lañu mënul a téye dinañu fekk bàkkaar boo xam ne defuñu ko ñu yarutu ca lu diis ba gën caa diis le ka ko def ngir ñàkk mën a sàmm seen làmmiñ lan moo gën a diis gën a ñaaw jiiñ ab jàmbur di jullit ni yow njaaloo te suñu la laajee firnde ne la da nga koo gis wala luy sa firnde doo weesu dama leen a gis guddi ñu ànd wala damaa gis mu message bu mu ko envoyé loolu lépp sa yoon wu ci yéen bàkkaari sab nawle ak di ko waxtaane te xamoo ca dara dina feeñal ne yow yëgoo say bàkkaar yëpp yitteelu la itam te yaa ngi yokk sa bopp ab diisaay ki nga digalool tool lu toolam bari bari ñax gannaaw yow sa tool setagul defal yitt ci sa tool ba noppi sunu borom dig na mbugal bu metti ñi nga xam ne seen yitte mooy nekk ci gannaaw ñi gëm yàlla muy jullit ñi di leen yëddu ak di fexe xam seeni ñaawteef ngir tasaare ko borom bi dig na leen mbugal bu metti adduna ak alaxira inna la seen wax yi bonoon tasiyal faahisat fi lasina amanu lahum azaabun alimun fi dunia wal axira wallahu yaxlamu wa antum laa taxlamuun bokk ci li tooñkat yi su bis pencee ba ñu jàkkaarloog seen tooñ yi ak ñoo ñu doon tooñ dinañu tiitaanga joo xam ne mosuñu ko tiit mukk ci àdduna suñu borom nee na keroog la lépp yi feeñ la ñëpp yi feeñ itam yawma hum baarisuuna nee na léppay feeñ keroog ñëppay feeñ itam laa yaxfaa ala llaahi minhum shay'un dara du nëbb fi suñu borom keroog la suñu borom di laaj boo xam ne ñëpp kenn du tontu li ma ne moom yow ma suñu borom ne tey kan mooy buur yi ne pat baadool yi ne pat diir ba ko neex mu ne lillaahi waahidil qahaar mu tontul boppam ne yàlla mi nga xam ne mooy kenn te moo noot lépp al yawma keroog tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat keroog la ñuy fay jëmm june la mu jëfoon laa sulma yawma keroog kenn du tooñ kenn lu sa jëf tuuti kenn du ko yokk lu mu bari kenn du ko wàññi inna allaaha sarii'ul hisaab suñu borom da ku gaaw a rek la bu waxee def saa sam ne ko wa anzirhum yawmal asifati waar leen fàttali leen yëgal leen bis bu jege boobu bii di bis penc bis boobu nag bu jege la ndax yonent saa sam ci dundam la tàllaloon ñaari baaraamam ne benn bi lim sute bi ci des noonu li dem ci àdduna ëppee li des ci àdduna moo tax mu ne iqtarabati saa'atu wansaqal qamar iqtaraba linnaasi xisaabuhum nee na bis boobu karaw isil xuloob la dana xanaajiri kaasimiina maa lisaanin min hamiimin wala safin yu taax nee na karaw ngay gis xol yi tooñkat yi seen xol yi te ñuy tiit jàq ba dafay mel ni seen xol yi day génn ci seen bël yi ñu di ko wanaasu ku jàq dëgg noonu lay mel jàq ak tiit ak rët dañoo nuroo waaye bokkuñu tiit ak rët mën nañoo nuroo waaye jàq moom la nee na ndax nit koo xam rek mën na laa doxe gannaaw te yëgoo koon nga tiit mu tiital la waaye jàq mooy lor joo xam jum la leer na doo ci mucc nga jàkkaarloo moom yaxlamu xaayinatal ahyuni wa maa tuxfi sudur sunu borom xam na li ngeen di war ci seen bët yi xam na li ngeen nëbb ci seen dënn yi mooy seen xol yi wala siin yadoona mi doon laa yaquduuna bi sayin ñi ngeen di woo te duñu yàlla sunu borom nee na mënuñu àtt dara te inna allaaha huwa samiul basir sunu borom nee na lu ngeen dégg lu ngeen jëf dégg naa ko lu ngeen jëf gis naa ko bokk ji di kon nañu moytandu ko tooñ bu baax noonoo koo gis tooñoo ko lal mooy sos mbañeel di yàqu bokk doomu aadama bokk jullit doomu aadama rawatina ab jullit njariñal kese la jikko njekk ak teraanga ba jubóog moom moo gën di ko tooñ ba noonoo moom te ku nekk ci biir bàmmeel soxla ñaanum ñëpp ba ci say noonu ku nekk ci biir bàmmeel sox sa yoon jubóog ñëpp ba ngay dund tooñ yépp nag gi ci gën a rëy mooy tooñ ci wàllu miraas wax nañ ko lu bari mag ci njaboot gi tax ñuy miraas nga féetewoo yàlla ca neex yépp
lenn la nga leb ko te doo ko fay loolu lekk alali jirim la dafa xaraam borom bi ne ak fayam mooy safara. wala nga téye miraas mu ne kenn du ko miraas ba mu neex ma mel ni da nga leen caa gën a yay ëppi at du ak pal moom it tooñ bu métti la tolu yaatu la te fa ñu gën a yaakaare xam yàlla ak ragal ko fa la ëppee foofu sax lañ koy defee ak ñu koy defloo di leen defloo miraas te ñu tële ko bokk na ci tooñ yi gën a rëy itam te gën a métti mooy tooñ ab jullit ci pas-pasam bokk yi pas-pas mbirum jaam bi la ak boromam kon ku maandu sori ko borom bi nag bu ñu forcé kenn ci pas-pas laa ikraha fi diin mu waxaat ne ku ngeen gis muy taxawe julli di joxe asaka nee na kooku seen mbokk la ci seen diine fa in taabu wa aqaamu salaata waatu sakata fa ixwaanukum fi diin te sooy xeeb pas-pasu jàmbur yaa ngi taskiya sa bopp te dañu koo tere falaa tuzakku anfusakum bu kenn sellal boppam te àgguñu wala ci bis penc yii yëpp ay tooñ la bokk na ci tooñ yu mag yi itam di ñu wax diw dañu koy tooñ loolu moom firi na baat bi ab jullit lu muy wax ci làmmiñam ay bëtam war na koo seede ba noppi waaye bokk ci tooñkat matul seede maanduwul ku maanduwul matul ilimaan fu ñuy fasab sëy bu mu bokk ci ña koy seede tooñkat mooy kuy lor jullit ñi di seenub noonu ku noonu ak jullit ñi di noonu sunu borom te bokk yi iblis li muy def jullit ñi ba tax sunu borom diggal ñu jàppe ko noonu weesuwul tooñ te genn tooñ la kuy tooñ du noppal ay bokkam kaso ya soo fa demee ñoo ko fees ñëpp tooñ moo leen fa dugal yabal xiyaam itam tooñkat yi ñooy fees jaxanama yàlla borom bi musal ci tooñ waaye kuy fayu ak tooñ itam doo nopp la suñu lay tooñ deel muñ dëgg-dëgg muñ mooy dékku loo mën a faj ñu tooñ la ñëpp xam ne am nga kàttanu fayu nga muñ ngir yàlla bàyyee ko yàlla càmbaar dëgg mooy ku dul fayu tooñ tey wanaasu mer di dékku lor xar kanamam di belli di wane mbégte fii saaxatil xusra ba mu gënee ëppi ba problème gënee bari ca la kanamam gën a leere loolu nañu ko royee ci Serigne Touba ba métit ya gën a tar lor ya gën a bari ca la gën a ànd ak sagom ca la gën a dale itam ndax inna allaha ma sabirin suñu borom bunkari laa dal su tiitee moom Serigne ba nga xam ko ci moom mooy dañoo tudd turu suñu borom fi moom jàmbaar dëgg du moom tuuma ki lay tuumaal loo deful miin fi saa si du la setal da nga koy bàyyeeg adduna yàggaayu jamono mooy dindi tuuma su yàggee fa mu daan dem di la tuumaal ñëpp xam ne li mu doon wax dara du ci dëgg loolu doy na ndam